Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf xale réew mi seen bakkan a ngi ci xottu gerte enfant en danger loolee mooy gis-gis bi l'observateur am ci li xew ci réew mi ubbil yéenekaay bi am na benn élève bu jigéen bu toll ci juróom-ñaari at boo xam ne journal bi nee nañu nday ju liggéey moo ko teree sànku dem bu ne ci Médina la xewee benn waay bu ñu naan William Goudiaby moo gis ci rond-point yu Médina benn xale boo xam ne seen nas ndaw moo jàpp ci loxoom ànd ak moom xale bi di jooy jooy yu métti waa ji ñëw laaj ana lu xale bi di jooy ndaw si ne ko sama doom la dama ko yóbbu kër nijaay mu bañ loolee lay jooy waa ji ne ko kon baax na dem ba mu yàgg mu dégg xale bu jigéen bi jooy a gën a yokk muy jooy jooy yu métti William Goudiaby xelam tey mu dem ca benn policier bu monté woon ca boori rond-point yu Médine wax ko yëf yi policier bi ñëw ci ndaw si laaj ko xale beeg lu muy jooy ndaw si nekk fa di làkki daadaa ak di dof doflu policier bi boole ko mu xale bi yëpp yóbbu police bu Rëbës ba ñu yeggee gars yi commissaire Bara ña ngi enquête ko ci enquête ba ca la ñu xamee ne ndaw si waxul dëgg jurul xale bu jigéen bi élève la école Clémenceau 2 lay jàngee dafa jàngi woon dem fekk seen madame feebar ñu bàyyi leen ne leen nañu ñibbi ba xale yi ñibbi ca la ko ndaw si jël yóbbu réew mi quotidien nañu ndaw soosé bëggoon a sàcc xale bi dëkkul ci réew mi Nigéria la dëkk la Sénégal ne ko mukk ndaw si Sénégal gii la dëkk Aïssatou Diallo la tudd moo solo noo xam ne ak di waxe noo xam ne daa bëggoon gaañi teg ko ab Guinéen Vox Populi weddi la Sénégal ba mu set wecc nee nañu ndaw si doomu Guinée la bala sant fanweeri at ak ñaar la am na ñaari doom yoo xam ne ma ngi ko bàyyi ca Guinée moom soxna si moo wax loolee ca kanam enquête kat yi ca police bu Rëbës l'Observateur ne leen may leen ma yeggale na yamu ca ne ci Tiwaawan it am na benn xale bu ñu fa bëggoon a sàcc waaye yëf yi antuwul lu aju ci xale bu jigéen bañ ne dañ ko bëggoon a sàcc ci Tëngéej dugal ko ci 4x4 gaañe di jël essence mu ubbi buntu bi daw l'Observateur nee nañu loolee dara ci amul xale bi moom monté lépp li ci am moo di xale bi élève la fukki at ak juróom-benn la am dafa def composition amul moyenne bu baax 10/20 dafa def composition amul moyenne bu baax 10/20 mu xam ne bu demee kër ga yóbbu bulletin ba ndayam dana ko yàq mbelengaan moo tax xale bi inventé lu ni mel waaye dara amu ci kër nijaayam ga ca Zac Mbao fa la doon dem direct info nañu li jara laaj moo di ndax ministre protection des enfants am na ci réew mi maanaam ministre buy taxaw gone yi ne Ndeye Rokhaya Gaye Diop mi ñu ne mooy ministre u xale yi moom xale yi ko ëpp njariñ ci réew mi ñoo ngi sàcc xale yi di leen faat ak ñoo ngi sàcc xale yi di leen faat ak di leen sàkku réew mi yëpp nekk ci jaaxle te Ndeye Rokhaya Gaye Diop mi ñu ne mooy ministre protection enfance ngeen dégg ko mu wax ci dara leneen lu journal direct info di laaj moo di xale yi nekk ci biir kër yi bu dee seeni waajur ñoo ngi waggar ci ñoom xale yi ci mbedd yi ñoom kan moo leen di protéger la tribune nañu honorable député Ousmane Sonko li mu jàpp ne moo fi mën a jëlee xale yi ñuy sàcc di leen rey moo di képp kuñ ci jàppate nga jàpp benn mineur rey ko ñu teg ci sa kaw peine de mort maanaam rey la ci xët mu njëkk la cloche njiital Pastef du Ousmane Sonko ne ñu lépp li ko andi moo di cuune ak yaafus goo xam ne Macky Sall yaafus na ko ne mbir day xew ci réew mi bala ñu leen a dégg ñu wax ci rek daa fekk askan wi wax ko ba bàyyi jooy ko ba sottal ñu ciy soog di addu nañu addu ñu it ci wàllu politique yëral xët mu njëkk Vox Populi ngir ñaawlu ak a ŋàññ ak jéebaane li nguuru Macky Sall nekk ci réew mi moo tax opposition bi nee nañu seen toogaanu ñaxtu bi ñu waroon a amal tey jii ci buntu ministère intérieur loolee bàyyi nañu ko dañuy bàyyi ba ñu war a wote loi bi jëm ci wàllu parrainage ñu dem ci buntu assemblée nationale toogaanu ko dekkalaat fa beneen 23 juin le quotidien nañu waa IED mu di initiative pour des élections démocratiques ñoo nas xalaat bu ni mel l'Observateur tax nañu kujje politique gi ñoo ngi waa askan wi yëpp ngir ñu dem daje ci assemblée nationale ngir xeex constitution bi ñu bëgg a laalaat ba di ci dugal ay waxi parrainage Pape Diop njiital bokk gis-gis nañu ci xët mu njëkku Les Échos ñoo ngi woo askan wi yëpp ngir ñu fekk suñu buntu assemblée nationale ñu defaat fa beneen 23 juin xeex wàllu parrainage gi Macky Sall bëgg a dugal ci constitution bi Thierno Alassane Sall faylu ko ne ñu dañoo yab Yaya Jammeh ca Gambie rek waaye Macky Sall moo yées Yaya Jammeh témoigné nañu opposition bi soppi na place Washington ca buntu ministère intérieur foofee la ñu woote woon tey waaye nee na dañu koy bàyyi place Soweto ca buntu assemblée nationale fa la ñu bëgg a dem la Sénégal nañu opposition bi ak li ñuy bañ ak li ñuy xeex mu di ñu joyandi constitution bi ak waxi parrainage bu ñu moytu léegi tey bëy wëy mbuus ndax sisir nañu conférence des présidents ci assemblée nationale ngir mu wax ci marché central bu Thiès tàng na jër bil la Sénégal mareyeur ya fa nekk toll ci juróom-benn téeméeri mareyeur li ñu def keroog mu di jóge ci Idrissa Seck ànd ak Lika Dieng dem fekk Siré Dia ci marche vers 2019 ngir falaat président Macky Sall 2019 ci premier tour ba journal bi nañu loolee moo neexul waa parti réew mi ba tax ñooñu Idrissa Seck tàmbali leen a fitnal ne bu ñu sukkandikoo ci Lika Dieng démb brigade bu Thiès Nord la ñu leen yónnee ñu dem ca marché ba bëgg leen faa jëleen ndax nee nañ leen fa ngeen lal di jaay waru leen faa lal te loolu dara amu ci li ñu jàpp moo di bàyyi gi ñu bàyyi Idrissa Seck dem ànd jeeg Siré Dia moo tax ñu bëgg leen a fitnal jàmm jeex na l'Observateur nee nañu Aliou Cissé ak i gayndeem ñoo ngi waajal guerre mondiale Sénégal Ouzbékistan mag sub xarito tey jii 16h30 ca Maroc ngir waajal coupe du monde stade yi ne kay jàppee ko test bu njëkk ci Aliou Cissé ak i gayndeem ñoom gaynde Aliou Cissé yi record yéen a kay xëy leen boole benn photo ci xëtamu njëkk ba noppit xamal ñu ne Sénégal Ouzbékistan tey jii la ci ngoon Aliou Cissé dafa war a manier 11 de départ am. waaw turandoo karo bu baax nu muy mel. soo jëndee karo yu baax da ngay poser premier ba dernier